MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification. waxuñu dëgg buñ sonal nit ñi li ñuy def kenn mënu ko ci ñoom at mi liñ fi gis lépp ci ay résultats Sénégal yëpp di ko xool ngeen di ñu sonal ñoom football bi ñoom ngeen di profito mel ni man nekkuma ci dëkk bi ku ne dima woo naan ma foo ne maa ngi nii heure bu ma ko bëggee yëngal dama koy yëngal heure bu ma bëggee mu yëngatu damay ñëw yëngal ko dama koy yëngal ngeen di sonal nit ñi kenn du dugal demande xamuñ tous ku ci dugal demande nag ma jël ko ñu joxe max bi mu jeex ñëw leen barke Serigne Touba fu ma leen fekk dañuy daw ñëw leen lii ku ko ñëw leen seeni nit a ngi ci live bi seetaan woo leen ñëw dugg di nax sénégalais yi di dox ci seen mayin du ma leen ko may waxuñu dëgg gisuñu dara waxuñu dëgg. MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification.